الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسول الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله والمرسلين. ورب صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومجموعة أقول جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ginnaaw biñ leen nuyoo baal xaq ñëpp te sàkk si ñëpp ñu baal xaq di jël nuyoo bi di ko jox smaatu Cheikh Aboubacry Diallo mu joxoon ñu ko waa kër gi ñëpp. ginnaaw loolu smaatu Cheikh Aboubacry Diallo ñu dugg tey suñu ñeenteelu tomb mu jëm ci wàll koor. ginnaaw bi ñu leeralee ñu nekkoon ci njàpp ma ak timbaak julli ba ci dañuy gàttal tuuti ci koor di ko wax nag ci làmmañu ahlul bayt alayhim afdalu salaatu wassalaam ci seen njàngale. mu mel ni koor benn la ci ndigal yi yàlla subhaanahu wa taala digal ko jullit ñëpp sallallahu alayhi wa sallam santaane ko ci jullit ñëpp. loolu luñ tudd ci biir alquranul karim la mu nekk àtte tamit boo xam ni yaakaar naa jullit ñëpp ànd nañ ca. yàlla moo ko digle aw weer la woo xam ni si jotee ñëpp àndandoo ko defandoo ko. ci yàlla subhaanahu wa taala wax bam na wax naan farataal leen si yéen ak koor comme ni ñu ko farataale woon ca ña leen weesu woon wala ñu leen jiitu woon. koor nag bu ñu ko waxee mooy bàyyi ay mbir ay yëf la yoo xam ni dañ la koy bàyyiloo wa illaa soo ko bàyyiwul nekkugoo ci koor gi wala ci koor day yàqu. ay muftaraat la yoo xam ni danga koy imsaak ba ko diggante bu fajar gi xare ci fajar gu dëggu ga. waxoon nañ ko fi benn jamono fajar yi ñaari fajar la, am na bu ñuy tuddee fajar gi leerul bi ak fajar bu leer bi, fajarul kaazim ak fajarul kaazib ak fajarul sadiq. mu commencé ko ci fajar googu jëm ak yow ba après timis bi ci biir guddi ga day dugg. diir boobu bépp dañ cee war a bàyyi yii di ñëw yi nga xamante ni dañ ko war a lim. mooy ay yëf yoo xam ni heure boo ko defee santiral ni génn nga ci koor ga. wante jamono biñ koy def it danga koy def ci temps mooy na nga xaar ba weer wi génn nga gis ko wala nga dégg ko ci ñu la doy. loolu mooy ak koor. bu gisee tax loolu nag jamono bii am na ñoo xam ni dañuy njëkkante. loolu buñ koy wax namuñu ci ab kuréel wala noonu diñ ci namm ci nit ki nga xam ni moom dafa fis yéene def ci boppam rek ni naa bokk ci ñuy njëkk woor ndax ma bokk ci ñuy njëkk kori. moo tax fu ñuy xeeñtoo ab weer moom nu mu ko déggee rek fis yéene naa woor. moom li ko arrangé rek mooy nañ njëkk a bokk ci ñuy woor ndax mu njëkk a bokk ci ñuy wori. ak njëkkante la mais nekkul bëggu koor wala ñime ko. ngir rek jamono ba nit ña di wax naan ñu ngi ci suñu ñaar fukkeelu jour ak juróom-ñett wala ñaar fukkeelu jour ak juróom-ñeent ñoom ñu ne ñoom yeeweeku nañ pare nañ. déedéet, jaam yàlla yëpp dafa am waxtu. dañ ko waxtal xaar ba waxtu wi jot ci ay conditions yi leer nañ wóor na la génn na nga gis ko wala jëlal nañ ko ci ay nit yoo xam ne xam nga leen
dund nga ak ñoom ñu ne man day gis naa weer wi ci xibaar bu wér wala koo xam ni doy na la ci wàllu diine nga xam ni duñ kafe mbiri diine nga daal di topp ceen loola daal di woor mu bañ a nekk tamit comme jamono bii nga xamante ni dañuy jël ab audio boo xam ni mi nga nekkoon depuis daaw ñu ñëw dugalaat ko daan ni dëkk sàngam weer ba feeñ na fa diw gis na ko diw moom xamuñu sax ne dëkk ba diw am na fa wala bëgg see su ko di ko woor it yooyu yëpp it dañ koy maytu koo dafa am waxtu wi bu jotee ba weeru Sha'ban daa di jeex ñu war a dugg ci weeru Ramadan bi su demee ba nga xam ni wóor nañ la weer bi génn na la nga daal di def nag mooy nga dugal ci yéene boo xamante ni danga koy def bi qasdil qurba mooy léppi borom bi subhanahu wa taala woor te yàlla tax woor ngir jige borom bi subhanahu wa taala daa di def dëggal ci yéene boobu ni fis yéene naa woor weer wi ba mu jeex takk min awali layla ila axiri leyl commencé ko ci commencement bi ba ci jeexantal ba ci benn yéene lu dul ni koor gi daa am lu ko daggaat ci diggante bi mais benn bi yéene boo xësee ba yéene yóbbul na la weer wi lépp ba koroog weer wa di jeex bu demee nag bu fekkente ni nag dangaa def ab yéene demoon ba ci biir am lu ko daggoon ay ngànt nga bëgg a déparaat it nga daal di defaraat ci yéene bëgg nañ ko ci léegi boo xasee ba dugg ci sa koor lay tax nag ñu ni diw de dafa woor dafa am ay charte dafay am charte yoo xam ni loolu mooy tax nga dugg ci biir koor gi loolu mooy tax nga mën a woor loolu mooy tax nga woor yàlla nangul la du wut ni rek da ngay ñibbe xiif rek woor wala dalay neex rek nga ànd ak nit ñi woor déedéet suruut yi tax nga mën a woor boo demee si fuqaha yi dañ ko tuddee sharaaitu sixatu sawm yi charte yi tax woor daal di wér bokk na si jiitu mooy al islaamu nit ki day bokk ci ñooñu lislaam day nekk ab jullit deuxième bi mooy al aql nit ki dafay ànd ak sagoom day am xel doo ñëw fekk koo xam ni ab yéefar la wala bokkul ci diina ji nga di ko woorloo amul njariñ du si am yool wala nga ñëw fekk koo xamante ni topp ñu ko jëf xelam nekkatu fa dafa dofoon wala xale bi mënatu ko nga di ko forte ci koor ga du sa am jëf ñetteel ba mooy koo xam ni yi dafay dem ci suñu mbokk jigéen ñi koo xam ni dafa set wicc ci ak xayd deretu xayd yoruwu ko yorowul tamit deretu nifaas yorowul deretu xayd yorowul deretu nifaas set na wicc ci lépp yi deret kookit dañ koy dugal ca biir koor ga bu fekkee dafa yore yooya dañ koy génne ca biir koor ga ba koor mi set bokk na ci loolu tamit nga bañ a nekk ci ab tukki boo xam ni day waral ab dog koor comme ni ñu ko alxuraan jàngale loolu it bu mu la sa fekk lu dul ni si biir tukki boobu noonu danga koo teg ci yenn heure yi comme par exemple tukki bi nga xam ne wóor nañ la tukki bi kat dafay waral dagg sama koor am na heure boo xam ni boo ko jugee man nga bañ a dagg ca koor man nga ko woor ñu di ko tuddee baada zawal fekkente ni bàyyi nga ba zawal bi jot après ba julli masalan tisbaar ba pare nga door a jug si su tukki boobu noonu mën ngaa bañ a dagg sa koor boobaa mën nga woor wala tamit nga seet ci li ñuy tuddee feebar boo xam ni dafay lore mënoo ko boole ak koor dalay gaañ ci biir koor gi loolu it bëgg nañu kon nga bàyyi koor ga bokk na ci yooyu tamit ak ragal ci sa bopp ni lii kat attanoo ko bu boobaa da siy dugg te loola dafay baasawu ci waxu docteur boo xam ni siqa lay nekk ci wàll li mu lay wax docteur boo xamante ni wóolu nga ko ci sa diggante ak sa boroom ante docteur boo xamante ni leer na tamit ni lii mu lay tere mooy koor gi baaxul ci yow ngir mën a sauver sa bakken waxu docteur boobu nu day nekk siqa
day nekk xujja bu boobaa tamit dañ lay tere nga woor ci bu la tabib bi waxee bul woor ginnaaw surut yooyu noonu bu jàllee li nga xamante ni moom lañ lay tere nag ci koor gi ni la bàyyi ko bul ko def mooy yii di ñëw bokk na ci al akl wa shurb mooy lekk ak naan mutlaqan nag lekk bu ndaw la naan bu ndaw la lekk bu naqari la bu neex la lépp lii nu roog lekk ak naan dañ la koy tere kooku mooy benn bi nga xamante ni tere nañ la ko bokk na ci bit ci li nga xamante ni dañ la koy tere mooy luñ tuddee aljima mooy sëy ànd ak jigéen ci jamono yi bi nga xamante ni jamonoy koor la ci bëccëg bi moo xam sa soxna la moo xam du sa soxna dañ la koy tere ci biir koor gi bokk na tamit ci liñ lay tere mu nekk ci biir koor gi mooy ngay foowe sa bopp di foowe sa bopp pour mën a génne loolu nga xamante ni moom la tuddee ndoxum maniyu loolu dañ la koy tere ci biir koor bis boo ko defee dina am du la sa fekk loo xam ni ay daan la yu metti yoo xamante ni dañ la koy teg ci sa jëf jooju noonu bokk na tamit yi nga xam dañ la koy tere ci biir koor gi mooy nga jàllale xubaar bi poussière boo xam ni day ñëw ba àgg ci xalq poussière boo xam ni dafa bàyyeekoo ci lu meloon ni tey puudar masalan puudaru luy defare mburu loolu dem ba topp la sa bakken yi mu jàll si xalq bi wala poussière boo xamante si suuf la bàyyeekoo li ngay liggéey daal day ànd ak xubaar boo xam ne dina dem ba not la ba dugg sa ba nga xamante ni toll na sa xaal boo xaqandikoo tefli da ngay gis mu li ngay lii poussière ba loolu ngay tefli yooyu tamit dañ la koy matandikoo ndax mën na yàq sa koor gi bokk na tamit ci li nga xamante ni dafay yàqu koor mooy nga sosal yàlla ko bi yonenteem waxal leen lu ñu waxul waxal yenent lu mu waxul wala nga waxal yenent yàlla lu mu waxul rawatina jamonoy koor ay ba nit ñoo xamante ni ñi ma borom bi lan subhaanahu wa taala fa yaakaar nañ ni bu koor jotee kenn ku ne dangaa war a ibbi cab alxuraan di tafsir ba wax lu yàlla waxul te koor dafay yàqu wala ci si biir tafsir nga wax lu yonent bi waxul te koor dafay yàqu maanaam si gàttal waxal yàlla ko bi yonenteem lu ñu waxul sa koor dafay yàqu ixtiyaat dañ ci boole tamit a imma yi alayhim afdalu salaatu wassalaam ñoom it boole leen ci loola waxal leen loo xamante ni waxuñu ko day yàq sa koor ba si as-siddiqa fatimata zahra salaamu alayha waxal ko loo xamante ni waxul tamit mën na yàq sa koor bokk na ci li yàqu koor mooy nga jël loon tey sa bopp dugaloon ko ci biir ndox bopp bi lépp nga jël léppi bopp bi dama fekkoon benn mbark wala benn paan nga dugalandoo lépp ci biir ndox mi loolu leen tuddee ramsu ras fil ma loolu it dafay yàq koor wante bu fekkoonte ne dangaa dugaloon genn wàll gi ñu loolu moom yàqul koor la ñuy bañ rek mooy ca koor ci bopp bi lépp mu dugg loolu dañ la koy tere bokk na tamit ci yi nga xamante ni dañ la koy tere mi yàq sa koor mooy lépp loo xamante ni mbiru ndox la ndox mi dafa ratax wala dafa mel noo xam ni dëgërul farul maanaam dangul nga dugaloon ci sa bopp bi wala mu jaaroon sa yenn yi dugg dafa yàq sa koor wante boobaa dañ siy génnee tey lu si meloon ni soow wala yi nga xamante ni tey dafa dang yooyu tey boo si dugaloon si kii bi yàqul sa koor bokk na si yi nga xamante ni dafay yàq koor mooy wàccu boo xam ni danga ko tayoon wàccu boo xam ni yaa ko defal sa bopp nga tay ko loolu dafay yàq ca koor gi bokk na ci yi nga xamante ni dafay yàq koor mooy nga amee woon janaaba maanaam setoo woon ci guddi gi danga àndoon ak sa soxna ci guddi gi wala dangaa defoon lu génne woon sa janaab sa maniyu
te profité wu ci guddi gi dem sangu ji nga des ak moom ci ak yeew mu wóor na da nga amee janaaba demoo sangu ji ba mbir ma ànd ak yow ba ni nodd fajar ba fajar gi dugg ba koor gi dugg nga des ak sa janaaba boobu noonu bu dee ci madrasatu ahlul bayt dafay yàq sa koor wuute naa gi nag yeneen mazhab bi bu dee mazhab ahlul bayt loolu dafay yàq sa koor si fekk boobu nga tay ko nelawoo defoo dara wala yeewu nga si ba mu wóor ni la yow mi da nga amee janaaba demoo sangu ji dafay yàq sa koor bi yooyu ay mbir la yoo xamante ni tere nan la ko kon yooyu ñu wax yëpp nag am na ay faram-fàcce yoo xamante ni nekk na ci biir mu nekk loo xamante ni lu war a bàyyi xel la comme tey par exemple dugal sa bopp ci ndox bi ñu doon wax bu fekkonte ni dañ la koo defloo forcé la dañ la ko forcé nga wooroon ni nit ñëw forcé la ba dugal sa bopp bi bu boobaa loolu duñ ko boole ci mbir ma du yàqu sa koor yu mel noonu ay faram-fàcce la yoo xamante ni mi ngi ci biir xañ na bis dina ñëw ñu gën ko see leeral bu baax a baax mais yii ñu la limal daal jàppal ni mooy mbir yi nga xamante ni nit ki bu ko defee dafay yàq kooram koor googu noonu dañ la siy teg lan la say teg ci ak yàqute beneen bis des mooy lu jar a bàyyi xel lépp loo xam ni borom bi subhaanahu wa taala daf la koo tere ni la bàyyi ko nga war koo bàyyi ci jamono boo xam ne du koor soo ko defee ci koor da ngay kafaara par exemple tey jii yàlla subhaanahu wa taala dafa tere njaaloo nu maytu leen ko bu leen di ko def ci bépp anam bul def nit ki ci biiru weeru koor mu njaaloo ci biiru weeru koor ci bëccëgu weeru koor fekk dafa woroon misaal boobu noonu kooku la mu def bàkkaar ci kaw bàkkaar lay nekk mooy def na bàkkaar bi ba pare def ko ci weer wu ñu ormal boobaa kooku noonu koor ga rek du yàqu mais dañ koy tagal ay kafaara koor ga day yàqu du ko fay doo nga yem sax mais dañ koy tagal kafaara mooy kafaara yi nga xamante ni lislaam tegoon na ko ci weer woor ñaari weer toftaloo wala nga lele woon miskin juróom benn fukki ya wala nga gore woon jaam yooyu na nag su ñëwee bis bu la dalee ba nga war a def kafaara yooyu noonu bu boobaa ñetti kafaara yépp ngay def duñ la tànnuloo ndax mbugal mi gën a metti ci yow ba yooyu nga maytu ko li gën a wane naanuk sàngara nga def ko ci biir weeru koor lépp daal loo xamante ni yàlla daf koo tere ba nit ki war koo bàyyi xat man nga def ko ci biir weeru koor atte yooyu moom mooy daal sa kaw bu boobaa ndax mbugal mi gën a metti ci yow nga gën a jox weer wi orma xam ni weer wi nekkul weer woo xamante ni weeru caaxaane la weer yëpp benn nekku ci weeru caaxaan mais rawatina weeru koor bi nga xamante ni moom mooy suñu weer di weeru jullit ñi yàlla subhaanahu wa taala baaxañu ko yii yëpp nag kañ nga koy bàyyi mooy comme li ñu waxoon léegi mooy depuis fajar buy ak fajaru sadiq commencé ak yow yooyu yëpp dañ koy bàyyi jëm ak moom ba sa guddi ga xar na ba nga xam wóor na ni la yow moom sa bëccëg jeex na tey bu nit nekkoon boo timis bu ñu koy wax waxuñu rek suñu timis yi léegi yi nga xamante ni da ngay dem naan sam ndox wala nga lekk sa tàndarma di dem di julli ji sa takk der ànd ak yow mu wóor na la takk ndeer bii ànd ak yow wóor na la ab làmp joxu la ko te ab takk der maadaama mi ngi ànd ak yow war ngaa xam ni kon am na lu nekk ci sa kaw di dem di julli sa takk ndeer ànd ak yow mooy parce que heure yi nii ni ñi di joxe léegi rek yaakaar naa bàyyi ba julli ba pare mooy gën a wóor ba mu wóor na yow mi dugg nga ci guddi gi nga door a dog ca koor mooy ñu la tere yooyu yépp kon nañ ko bàyyi ba heure bii guddi nag la yàlla wax da ngeen dem ba guddi te guddit nekkul loo xam ne yàlla subhaanahu wa taala wala nekkul loo xamante ni dañ ñëw naan nan bàyyi sunna mu leeral nañu la muy guddi wala nan bàyyi borom xam-xam mu leeral nañu la muy guddi non non yàlla subhaanahu wa taala moom ci wàllu boppam moom moo leeral guddi wax nañu la muy guddi ci ay aayaat yu bëri rawatina aaya yi nekk ci suuf gis mel ni wallayli idaa yaghsha wa nahaari idaa tajallaa boobu
ak yeneeni aayaat yoo xamante ni boo fa demee yàlla jàngal na lan muy guddi ku leen tey lu leen ko bàyyi woor ba mu des ay 5 minutes ay 2 minutes ay 10 minutes nga yàkkamti ba yàq sa koor te doo ko yëg nañu koy bàyyi tey def lu gën a wóor loolu mooy yi nga xamante ni moom lañu tuddee koor ci madrasat ahlul bayt bu desaat yeneen ay faram-fàcce yoo xamante ni mi ngi ci suuf bu ñu ñëwaatee insha allahu taala dinañ ko leeral wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu